ñu bari dañuy def benn erreur boo xam ne duñ ci bàyyi xel mooy wax insha allah bu ñuy ñaan. ñu bari dañ koy def waaye loolu erreur la. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bu kenn seen di ñaan bu mu ñaan ba pare ne in shi'ta yàlla maa ngi lay ñaan waaye in shi'ta bu la neexee. bul teg condition boobu. nee na nga dogu mooy ci ñaan bi. na nga dogu mooy ci ñaan bi. sooy ñaan na am al azm. yàlla maa ngi lay ñaan mën nga ci insister ndax amul l'impossibilité n'existe pas chez Allah subhanahu wa taala. waaye lii dañ ko tàmm ba nga xam ne duñ ci bàyyi xel sax da nga gis ko naan yàlla na yàlla may la nga réussir ak jàmm insha allah. waaye yàlla na yàlla ubbil la ay xéewal insha allah. dinaa la ñaanal yàlla yàlla na nga dem ak jàmm insha allah. donc loolu ay erreur la. insha allah sooy ñaan bul ko ci boole waaye da ngay ñaan direct ànd ak dogu waaye bul ne insha allah yàlla na la yàlla may réussite nga yem foofu. waaye doo wax yàlla na la yàlla may réussite insha allah yàlla na la yàlla may alal ju bari te def ci barke insha allah. loolu erreur la. da nga naan yàlla na yàlla may la alal ju bari te def ci barke lu ci war a teg mooy allahumma amin. waaw waaye insha allah bul ko wax mooy que ni booy ñaan erreur la nag nit ñi dañ ko tàmm. waaye yàlla na yàlla yërëm ñu ñun ñëpp yàlla ubbil ñu xéewal suturaal ñu fi dunya al axira may ñu leer àdduna may ñu mujj bu rafet may ñu leer bu bàmmeel ak leer bés pénc ak texe yowmal xiyaama ñun ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd nekk biir aljannatu firdawsil aala amin ya rabbal alamin.